wutu ko aussi suñu ay xol. dama wax sànq Adja ma ne li tax deewam di métti mooy yaay la bu ay doomam attaché wu ci moom yaay la bu am jotu doom te xale bu woy juróom di demee day jàpp ni lu mbooloo mi bari bu jógee ci baayam wër naa wër yaayam gis nga yooyu ñooy métti tey ñuy nekk ay ndaw yoo xamante ni mën nañu dugg ci biir nit ñi mais di daw di xool koo xam ne Adja Ndak dama lay wax nii dee yëpp métti na mais bii dafa métti parce que dafa am jot ci njaboot dafay veiller ci doom tey xale yi duñ xam ni seen yaay dem na te fi mu demee dafa comme ça dem gi dafa mel ni lu tarxiis voilà te koo xam ni sagam yaa am sa jotu borom kër ba àdduna seedeel la ko sa ay doom naka la ñu mel ci yow dem naa fa dugg naa fa da nga gis benn seconde ñaari seconde rek ay doomam daw nañ song ko ànd ak moom te mu nekk ku dal nekk ku am tolérance tey ñëpp i lañ yeewu waale ku mu doon rek i nga yeewu waale ku mu doon rangoñ nga yeewu waale te ñëpp a wax mbaaxam xoolal ñi dugg kenn ku ne bokk ak sa morom defal na la teraanga damay wax ni léegi métti na ci buñ la ko tàggee mais Adja au fur et à mesure ngay dem mu ne la jëlee nañ ko fii ñu ngi ko yóbbu di ko denc nañ ko ba ñëw ngay imaginer ni xale bii ku baax kii ku dal kii dugg na biir bàmmeel loo am diine sa conscience day bañ parce que da ngay foog ni muum yi demul waaye wax naa ko sànq ni ko yaa ngi fekk bàyyi boo bëgg waaye yaa ngi fekk bàyyi bu la bëgg léegi rek maa ngi romb photo bu ñu ànd ñoom ñaar ma dem ba ko yoon Adja Ndak ma ni dama ko yokk jooy ndax tey koo xam ni mooy sa patron Gora Ndak Lo alim moom yi xam na ko fi la newoon di liggéey Gora Ndak Lo nee na ma def naa 7 ans seen TV musuma gis muumi man xam ne kañ laa xam muumi daaw xoolal ñu ma yàggee seen TV daaw la ñuy séddale ndogu yi rek ma romb ko nuyonte ak moom mu daat may fay noonu ma ne kii bi ma ko rombee la ma Fatou Abdou Dóor waar ni ma yow xam nga kii ma ne ko déedéet mun ma kii mooy muumi xoolal ku def ay 5 ans seen TV nga xam ni yaru na dal na baax na mais ñëpp nañ am problème mais borom këram dina am problème ci toppatoo xam borom këram maîtriser ko dama daan too ñaan ma oustaz man leen doonga ma jaaxal politique gu buggaan lu ne sawar naa ci ndax bëgguma ko wax lu ko naqari te politique dafa ñaaw loolu la ma daan wax dama naan wax naan oustaz man daal politique bee ma feebar ndax bëgguma ko wax buggaan lu ko naqari bëgguma ko wax dara waaye politique moo mel noo xamante ni di nga dégg saaga di nga dégg lu nekk lu rekk ma feebar ci moom tey kooku mu nekk kennu nekk koo xam ni mais Adja Ndak boo xamee buggaan ni mu jëlee responsabilité yi jël seen TV di ko teg ci loxo muumi war nga xam ne muumi jàmbaar la fi mu demee Adja dafa teñ donte nag walaaw yaxkumu laa muaqiba li xukmihi yàlla buur la boroom la waaye boroom la gën a doon buur boroom saa yu soxlaa sëñ Ahmada day wax bu am solo nee na da nga yor sa xaalis ñëw ci banque bi gise ak directeur ngeen waxtaan yéen ñaar mu bindal la dugalal la ko ci biir banque bi jël benn carte gab jox la saa yoo soxlaa sa xaalis doo tàggu directeur bi 2 heures du matin da lay neex nga dugg 3 heures du matin sañ-sañ boobu nga am ci sa alal sañ-sañ bu ko raw la yàlla am ci alalam mais jooy yërmande la nit ñi di jooy jooy mii ne la nit ñi di jooy dafa am koo xam ni monument la loo jàmbaar sa xel du jóg ci moom te ba pare jamonoy door la demul xam nga Adja am na koo xam ne bu génnoon àdduna bu ñëwee la sama maam génn àdduna nga ne ndeysaan sama maam dafa noppalu loolu ngay wax parce que at yi mu dund bari na mais kii dafa toll ci buntu àdduna yaayam nekk jàmbaar borom këram dem yàggul mu koy jooy te noppeegul sa doom sa xarit Adja Ndak damay wax ni gis nga jaagu ku jara ñeewante la doo ko mën a xool parce que sa borom kër dem daf may wax bés ni ma yàggul ni ma mënu ma Mouhamed est-ce que xam nga ni ñoom Mouhamed ñii xam nga nu ma leen di def ñoom Mouhamed ma ne ko mënu ma dama leen di dàq ndax yenn saa yi Mouhamed bu ne koŋ-koŋ su ma fit day mel ni coon sekk taxaw ndax voix bi duñ ko ndróolee dama ko daan ko jógeel sama bunti bu waa yow tey nga ñàkkaat doom boo xam ne sa xarit la sa confidente la sa féete la sa lépp la ngeen ndróo yéen ñaar Adja Xujja tamit mais déggoo li ma la xam nga fan laa nekk Njaasaan laa nekk 5 heures et quelques du matin 5 heures damaa taxaw nii ci buntu bâche bi rek ñu ne ma jaaga ne la kii nu mu tudd muumi na nii laa doon def fi ma taxaw damaa bokk sama grand boobu bi taxaw ñu ne ma lan la ma ni allahu akbar waaw mais muumi moom nit ñi dañ doon taf seen gémmiñ ñi foofu xola bi ma déparé foofu nelaw ma ba tey noonu laa jubal si seen TV est-ce que bi may jël APS bi rek la ma
kii woo ni ma oustaz ñëwal télé ma ne ko même buñ ma wóor maa ngi ñëw mbaa xam yaram yàlla dafa ni waxtaane leen ki dee li mu baaxle ndax man yàlla mën naa dëgg ci loolu ba dugal ko aljana ma ne ko kon de sa jaam bi bu dee ni nga ko waxee noonu la di nga ko teral di nga ko ba mu foog ni moom rek nga bind ci jaam ku mu xam teral na la yàlla dafa wax ci xadis meloo ni man farraja an muslimin kurbatan yàlla nee na ajandaa ku fajal jullit benn njàqare benn farrajallahu lahu min kurabati yawm alqiyam yàlla nee na njàqare boo am ci àlaxira ma fajal la ko saa su wax ci kaw moom elle parle doucement nank lay wax su waxee yow tu as l'impression que daf la ragal su ngeen taxawee mi ngi fab loxoom teg sa yaram kii bi baax na ni wàcc parce que am na un jour Géejawaay ci Arcos ba di def benn tournage ci kii bi njëkk a def ci jegg puso mais bi ñëwee def nañu bay ñibbi nit ñi doog a xam ne kii mooy moom mi dafa ñëw rek toog effacé ma wax rek def rek kii jël leen kii xoola kee est-ce que kii convenir na la est-ce que kii na la mais feeñul est-ce que ba bi ñuy dem waa ji tàggoog moom ci la nit ñi bi ñuy ñëw boobu fekk na mu daw dugg ci oto ndax ragal ndax moytu ndax nëbbatu bañ a feeñ pour wane valeur pour wane ni kii doomu Papa Thione la wala pour wane ni kii soxna Bougane Gueye Dany la du feeñ ci daraam dëgg la du feeñ ci daraam dëgg la yaru bu doy waar macha allah meloo gis nga koor bu jotee da ngay wàcc rek yam ci Moussa wala oustaz moom yónnee na fi de wallaahi nga bàyyi defal la benn saagu carton nga xool fekkee ci ay ñetti façon jesner yu bokkul ak enveloppe nga woo ko mun la xola oustaz dimbali ma boo ko woowee sax boo la defal bu la yónnee dara soo ko woowee doo ko jot waaw wala mun la oustaz dimbali ma bàyyi ba nga yónnee ko message defaluma ko ñëpp oustaz loolu jar na woote waaw defaluma ko ñëpp oustaz dimbali ma rek ngir yàlla nayem suñu diggante ñun ñaar ba xola damay wax ni message am bi mujj daf ma doon ñaanal message bi mujj xola sànq dama nekk sama oto déglu vocal bi mu mujjee ñaanal xool oustaz mu yónnee ma ñaari mbuus yu 100 francs def ci ay jus ba mu fees ma koy woo jotuma ko ma message ko ma ne ko man damaa xam ay benn zike ñaar waaye téeméeri façon zi mu naan ma suba goo xëyee def mais munu xam ni mu meloon wallaay dëgg la fu nga approché ko pour xam ko bi ci biir yëpp kenn mënu ko wax dëgg la yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel yàlla bu ko yàlla topp dara ci barke yi Alima gis nga Adja Ndak damay wax ni jigéen bu baax Alima jigéen bu baax na gis nga maa ngi leex sànq ne la Xadija aawa yonent bi muy génn àdduna mu ngi fekk yonent bi xala ca dëjoo Abdou Manaaf fa la ko fekk melo Fatima daw ñëw ni ko yaay ni ko papa yonent baa ngi toog de papa kaay nga xool sama yaay yonent bi musul dégg fu soxnaam jàmbate bopp buy metti wala yaram buy metti mais gis nga Fatima dafa ñëw fekk baayam ci dëju Abdou Manaf di bàyyi Aline ni ko papa kaay nga xool sama yaay dafa mel ni ku yuqeelu gis nga bërit boobu yonent bi jógee daw dugg këram day daw ci yoon bi rek Jibril ni ko yàlla nee na nag tey mooy dernier jour ay Khadija sa soxna ci àdduna gis xam nga Khadija ñaataat la sëy ak yonent bi 25 ans la ñu sëy ñoom ñaar 25 ans yëpp moo joxe dépense ndékki añ reer soxnaam ndékki añ reer 25 ans tey nga yonent bi ñàkk kooku mais bi mu ñëwee fekk ko muy sukuraat dafa aj boppam dugal tànkam di raay bopp bi ni ko màkkatal mu karama de bu ma fi dee yàgg yaa tax dinañu ma jéemal lu nekk waaye da nga daan jël sa alal di def fi man moom it taxawaay boobu la taxawee woon Khadija daan na bàyyi ba 3 heures du matin mu génne xaalis ci coffre-am di fëgg ay kër yu bëggul yonent bi di leen ko jox ndax ñu bàyyi yonent bi ak stabilité am di fëgg ay kër di leen may xaalis ndax lan bañ ñu delloo ginnaaw ci lislaam mais yow meloo jotoo gis allahu akbar mu wallaay ndeysaan boo gisoon mu fi da nga yëmu ci at dañoo gisante wallahi mbaaxam yaram dalam gis nga da ngay wàcc sax yam ci moom nga daw ñëw est-ce que may sens boobu mu sens yoru may sens dimbali ma jàpp ci ngir yàlla lu mu gàtt mën ngaa lekk ci moom 50 000 amul xoolal grand plateau kuy toog am nga ñaari jeesneer wala ñett ak xaalis boo ko ñëwee est-ce que boo ko nee mën la bul ko waxagum parce que matalee gu ma est-ce que bàyyil ba ma jox ñëpp gis nga bàyyil ba ma jox ñëpp même bu ñëpp matalee danaan may ma mataluma ba koor gi jeex ci la nit ñi di def ay gërëm boole ko ci waaye ku jullite ku bëgg yonent bi ku dal ku yaru yàlla musul waxuma yàlla du bind